sénégalaise, mes chers compatriotes. Viviane Chidid waykat nee na gâteau bi nga xamante ni bii moom lañu ko jox Fatou Guewel moo ko defar jox ko ci anniversaire ba jumaay Touba daal lañ jël def ko gâteau fas yéene koo lekk loolu di loo xam ni le Jeune Afrique defoon li ko gën a garaaw parce que murit amuñu lu dul Touba ak la nga xamante ni mooy jumaa ja fañ ko teg ñu koy café di ci fo Fatou Guewel ko jox wala Viviane moo ko defar ak sunu ngañ newul ci loolu li am mooy dañ ñuy fontoo te li waral ñuy fontoo nit ñi mooy dañ leen a seetaan gu ëpp dugg ci boîte yi di way kilifa yi di way loo kilifa yoo xamante ni li ñu liggéeyal Sénégal rëy na ñuy nekk ci boîte yi di ci fo di def seen yu ñàkk fayda ñu bàyyi leen ci waaye nag jot na ñu interdit leen ñoom ñooñu nga xam ne ñooy mbalaxkat yooyu ne leen ñi nga xamante ni bi ay kilifa lañ buñ ci duggati buñ leen defee loolu yu mel nii dootuñu ci yegg Viviane nag bi mooy ñaareel bi yëfam fii la fi taxaw moom ak jëkkëram jawoon di buuba ñu ne sëñ Fall daf koo feeñu ci biir portable am xam nga loolu mooy tappale sëñ Fall lu muy dox di feeñ ci Viviane koo xam ni la ngay sol du lenn loo xamante ni bii lenn kilifa nga naan feeñu na ma ci biir portable bi yëfi tappale moo buuba waaye tappale boobu jàllutoon léegi nag jël nañ jumaay Touba def ko li nga xamante ni bi mooy gâteau mooy lekk nañ jumaa ja mes chers compatriotes nañ wax ak ñii parce que dañuy fontoo nit ñi jërë ngeen jëf